yow Ousmane Sonko heure boo réunion wee la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone. Arrête d'envoyer des gens pour ñuy ñëw di waxtaan ak man pour naan ma wuy dëggal bal bi dañu bëgg nga gisante ak moom man Ousmane Sonko man Bougane soxlawu ma la gis je ne veux pas te voir. jaar naa leen jarul sax ma leen di wax Bougane Gueye lan la wax Ousmane Sonko gars yi nañ seetaane vidéo bi après ñëwaat léegi gars ñu dem. man Bougane li ma la waxoon démb moom laa lay wax tey yow xam nga ne man Ousmane Sonko ragaluma yow Ousmane Sonko xam nga ne ñaar xamul ñett xamul waaye ñaar xam yow xam nga ne man ragaluma xam nga ne man gëwuma la faalewuma la donc Ousmane Sonko lépp li ngay nas pour suñu coalition sache que je suis au courant yow Ousmane Sonko heure boo réunion wee la ngay wax ci man mu ngi ci suma téléphone. Je suis plus informé que toi et yow xam nga ne bu ma layee je suis plus informé que toi xam nga ci dara ci beneen fànn arrête d'envoyer des gens pour ñuy ñëw di waxtaan ak man pour naan ma wuy dëggal bal bi dañu bëgg nga gisante ak moom man Ousmane Sonko man Bougane soxlawu ma la gis je ne veux pas te voir parce que jàpp naa ne aujourd'hui yaay peste au Sénégal jàpp naa ne aujourd'hui góomu robaale Sénégal donc dama jàpp ne tey dañ la war a dindi ci Sénégal dañ la war a dindi ci responsabilité yi nga am. Et là, encore une fois, rassure-toi, tu peux utiliser la justice, tu peux utiliser la gendarmerie, tu peux utiliser la police, tu peux me mettre en prison. Parce que tu as cette position, je ne la permettre là. Pas de problème. Mais rassure-toi, fofu nga nek dina la fa jël. Fofu nga nek di nga fa djugui et inchallah rabbi le 17 novembre, les Sénégalais vont voter massivement pour vous dégager de là où vous êtes. Parce que les Sénégalais sont fatigués. Mais xam nga Bougane Gueye Dany man en réalité dama ko yërëm j'ai beaucoup de pitié pour lui. Oui. Parce que Bougane Gueye Dany il a non seulement un problème d'équilibre mais il a aussi un problème de discernement et Bougane ce qu'il te dit avant-hier moom la lay wax démb moom la lay waxaat tey bu subaa di la ko waxaat il n'y a absolument rien de nouveau dans le discours de Bougane Gueye Dany. Voilà quelqu'un qui se prend tellement au sérieux et qui se croit intéressant alors que xamul ne il est en train de saouler les Sénégalais. Moi je ne prendrai pas le temps de décortiquer un discours que fait Bougane Gueye Dany qui n'est même pas conscient. Tu l'as déjà décortiqué. De njëgu nen lan lay jar ci dëkk bi pendant que nen même est un luxe dans ce pays. nen baxal 150 Bougane ne sait pas que nen luxe la ci dëkk bi xamul lool. hamburger la xam ak Bougane xamul ne ni xëy ndekkee nen luxe la xamul lool. mais nen baxal dëggantaan 150 lay jar. mais laaj ko Bougane Gueye Dany kon moom xamul te débat bi sérieux gi mu sérieux ñi naqaru xol gi nu am Bougane n'a rien d'autre à nous dire que nous ne nous baxal 150 lay jar quoi. Voilà quelqu'un qui n'a aucun argument, quelqu'un qui n'a pas aujourd'hui le sens de la dissuasion, il sait même pas ce qui s'est passé. Quelqu'un qui lui-même n'est pas coordonné, encore moins clair, net et précis dans ses propres propos. Voilà quelqu'un boo xam ne dafa bëgg taxaw posture opposante et en réalité il est vide d'arguments. Et tu sais man Penda mën naa supporter lépp ci àdduna ba mu des di jokkalante koo xam ne amul argument. Penda, parle-moi d'un Déthié Fall. Je te dirais oui, c'est un opposant. Mais qui ne respecte pas Déthié Fall? Dama la koy laaj. Personne. Même bu fekkente ne ci ni mu ko waxee moom waat na ne amul ay divergence ak Ousmane Sonko. Mais même bu fekkee aujourd'hui bokkul ak ñoom gis-gis, mais un Déthié Fall, tu l'écoutes, tu le respectes. Mais Penda, qui ne respecte pas un Thierno Alassane Sall? Tout le monde. loo bañ El Thierno Alassane Sall mu ñàkk bokk ak yow gis-gis di nga ko jox cëru opposant bi mu am. Mais Penda, il y a des opposants dans ce pays yoo xamante ne d'accord ñu gis-gis ak ni nguur bi doxale ñu ngi koy waxee ñoom ci ni ñu ko bëgg a waxee ñi leen bëgg dégg leen ci ñu mu leen bëgg déggee te xeebel du ci am. Bougane ay kàddoom ñàkk na teggin yaradiku na ay kàddoom te amul lenn loo xamante ne moom Bougane Gueye Dany man xaw ma moom Gueye maam góor lu mu bëgg bu dee dafa defarub saagam
di xaar ku koy jagatee naan ko kaay ñu yóbbu la ci yoon ñi amuñu temps boobu. jamais. xam nga Bougane lu mu war a def avoir le courage politique et diminuer comment lui il passe son temps dinu bëgg a rek wax ju bari bu amul bopp amul genn ci lu dëppoowul ci dara quand tu parles à un président de la République mel ni comme kuy wax ak sa morom te lu mu tuuti baa nga mag ko wala moom mu mag la it yàlla def na ko kilifa ba noppi nga naan ko président délégué ma bëgg la wax ne la kon yow xanaa yaay opposant délégué bi kon yow de toute l'opposition sénégalaise yaa cam fit yow de toute l'opposition sénégalaise yow rek yaa cam loo war a wax ba kii bu conférence de presse 17h nga conférence de presse 19h journaliste yu duggul nga yónnee leen bus ne leen ñëw leen ci sama conférence de presse. day yónnee bus. ah waaw journaliste ya fa nekkoon nee nañu bus la leen yónnee. ah bon buubu la. ne leen pour bu ngeen comme dugg leen fii kaay leen ngeen ñëw ci sama conférence de presse et les gens nous fatiguent avec Bougane Gueye Dany qui n'a même pas le courage mu dem moom kese ci ay élections législatives ndax ba tey ma ngay langaamu ci ay partis politiques ce Bougane là nga may wax parle-moi d'un leader politique qui au moins connaît le sens de la responsabilité et qui mesure li nga xamante ne moom mooy la portée de ses propos. Ce Bougane là a beaucoup à faire travailler sur son image revoir sa communication te bu dee ñi muy toogal taabal duñu ko wax ne ko Bougane Gueye Dany tant que tu ne réussis pas le pari ngay communiquer ak di wax lu nit ñi mën a dégg lu dul yow saa yoo waxe dal yëkkati saw yat dal ci benn boor te muy sañ-sañam ndax opposant la il n'est pas obligé d'être d'accord avec le gouvernement ou les méthodes bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doxal waaye au moins sors-nous des arguments valides donne-nous des propositions arrête de nous faire de faux calculs ak ngay rey sunu ay temps ci ay waxi kasaw Bougane n'apporte rien à ce pays rien te nag ñu ñaan ko ci njëkk ndax nun nag danoo sonn nag dafay impôt. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi waa sama gaay déglu ngeen bu baax Bougane Gueye Dany li nga xam ne loolu la wax dama xaw a soj quoi ngeen jéggal ma ci voix bi changé nii mais Bougane mii sama gaay non Bougane mën naa fen barki yàlla Bougane mën naa fen quoi sama gaay mais nit naka la mën di toogee di fen yaakaar nañ ñi muy waxal gëm nañ ko quoi te moom ci boppam xam nañ ne day fen ñun ñi nga xam ne ñun lay waxal xam nañ ne Bougane mii day fen mu toog di fen quoi sama gaay Sonko lan lay doyee Bougane Gueye Dany waxaleen ma ko rek Sonko lan lay doyee Bougane Gueye Dany ak Bougane lan la mën a yokkal Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko di ko woo naan ko dëggal bal bi quoi bàyyi lépp mu seet Bougane Gueye Dany lan la mën a yokkal Ousmane Sonko wax leen ma ko rek ngir yàlla nee na Sonko lu mu réunion ak gaam yi moom Bougane lañ fay nekkee quoi Sonko Bougane Gueye la fay nekkee te lu mu wax ci Bougane suba ba ngoon Bougane jot na ko ci téléphone am boobu noonu mu ne Sonko dafay yónnee ay nit ci moom pour ñu ñëw pour waxtaan ak moom quoi pour ne ko yow dëggal bal bi ñu waxtaan affaire yi ñu bàyyi mu seddu quoi mais Bougane fan la teg boppam moo tax Mamy Samb wax na ko Bougane chaque jour ak fu muy génnee quoi moom daal Bougane comme si dafa bind benn leçon boo xam ne chaque jour mu génne répété ko quoi jox ko gaay chaque jour mu génn répété jox gaay mais Bougane li ngay def nii amul sens Bougane demal nga liggéey demal nga wuti base politique demal nga wuti ay nit ñoo xam ne gëm nañ la demal nga dimbali sénégalais lan moo tax chaque jour nga ñuy sonal ak wax ju bëri te Bougane lan nga defal Sénégal quoi lu dul lekk seen xaalis lekk seen alal trian waaye ubbi say entreprise doo fay impôt Bougane amul lenn loo amul benn njëriñ boo xam ne yow amal nga ko Sénégal Bougane suñ waxee nag nga génn di mbel-mbeli rek suba bu ngoon saa yu waxee wax dëgg sorti bële loo waxoon nenu baxal bu gaay di la challenge quoi nga naan nenu baal sax dafa seet léegi ay 150 lay jar tey nga ñëwaat tey indiwaat lu bees ne Sonko de laa woo
pour ngeen waxtaan nga ne bëggoo waxtaan ak Sonko yow bu la Sonko woo woon billaay walaay da nga daw ba damm yow da ngay daw ba dee bu la Sonko soxla woon loolu wax ak tontu la quoi Bougane nga ne ko naam maa ngi nii lan nga bëgg ma def ko réaction boobu ngay am Bougane xam nañ la yow Sonko rek nga fan waaw ci ay tànkam nga jaar nag pour comme ni mu doon def rek noonu nga ko bëgg a defee mais Sonko du Bougane Bougane du Sonko loolu dafa wala leer si yow Bougane Gueye Dany Bougane xamal sa bopp ngir yàlla boo xamul sa bopp nag xam nga ñun dañ doon xaw a waxee ak respect ak yow quoi te yow respecté woo suñuy leader saa yu waxee saaga leen ñun ñu continuer di la jox respect ba léegi nii loolu nag day dakk loolu day dakk quoi léegi nii bañuñ ci dara bañuñ ci bu gaay di ñu saaga ci commentaire yi bañuñ ci bu gaay naan ñu da ngeen a bañuma ci bu gaay naan ma da nga réew ci commentaire yi quoi mais saa yoo génnee dal ci kaw Ousmane Sonko saaga wala nga wax ju ñaaw lu ko raw laa lay wax Bougane Gueye Dany man nag respecté naa ñi nga xam ne ñoo may seetaan bu bëgguma wax lu ñaaw ci samay vidéo quoi mais Bougane mii bu tegul tànkam ci tànk bi nga xam ne ci yoon bi nga xam ne moom la jël instant bii nii moom bañatuma si dara quoi léegi ndax Bougane mii buñ ko bàyyee moom ni mu nar a jàppee affaire yi nii moom du yomb ndax koo xam ne saa yu génnee fen Bougane day fen na ba moom sax dafa mujjee gëm ne moom dëgg lay wax quoi te moom xam na ne day fen mais day dem ba jàpp ci xelam ni moom dëgg lay wax yow sa waa kër sax xam na ne yow dangay fen Bougane barki yàlla xam nañ ko Sonko lu mu lay doyee Bougane Sonko lu mu lay doyee pour di jéem a waxtaan ak yow laa xamul comme li ma la wax rek Bougane demal wuti ay nit demal wuti mbooloo bu la topp nit ñi Sonko lañ gëm Sénégal yi Sonko lañ gëm Sonko la ñuy topp ñu keneen na soo fu bëggee créer leneen tamit sa bopp ngay sonal mais Bougane benn affaire laa bëggoon laaj quoi lu tax demaloo sa bopp ci élection yi yow da nga def sa bopp opposant bu mag quoi yow moom nga def sa bopp lu tax demaloo sa bopp ci élection yi waroon nga natt sa bopp quoi xam yow fan nga tollu Sénégal yi comme li ngay wax chaque jour ngay génn di wax Bougane moo fi nekk Bougane nii nee nga Sonko yaa koy jëlee fi nga xam ne foofu la nekk waroon nga demal sa bopp ci élection yi ñu xam yow Bougane ban degré ngay posé quoi yow ban genre nit nga quoi ndax ana ñi la topp ak ñi la toppul lu tax ñemoo demal sa bopp ci élection yi jaajëf gaay bëggee naa leen bu baax sama gaay soj boo baax xaw a sonal quoi mais abonné leen di aimer di partager vidéo bi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gaay